Pourquoi tu me fais ça? Comme nak yaay yé bukki bu nekkon ci man na la wonni may sa nday kumba. Non. Xolal bu baax ñaari trait yaay ni ne faible comme disent mes copines. Duma sa morom hein, gis nga bu re dag ma jappé gol ak bëgg gi ma la bëgg tax nga yaakar ni dag may nap nabé num la nexé ti te trompe hein. Xaliss bi ku ko jël ci auto bi verte bi la waccé dugg ci banque bi utiliser xaliss bi. Mun na la expliquer lépp. May sa Fodji. Tawba ci souf. Ci souf. Da kay def 132 combats. Zéro défaite. Daanu ben yoon ñu def la jooné. Demb dañ ma doon agresser côté terrain bi. Xamna peut-être ci beuti bobu fofu la xalaat ma perte ko fofu. Xam nga la la dama biir ya ma biir. Tu veux faire tes responsabilités. Defal nank Sofia. Yow ko jabaté nga yow Sofia. Sof pa dé. Man dé buma sofé. Yow ngay dof. Du dégg na da nga biir. Ñak fayda di wujjé sarak. Ma yëgeul ni man ma la ñëk biir.